sallam noo ngi jottali ay kàddu yu jóge ci Serigne Cheikh Ismaïl mi nga xam ne moo tooge jataayu borom saam ñuy ñaan suñ borom gën ko fee yàggal mu gën a wér ba mboolem yéene yi nga xam ne moom la am ci kër gi yépp mu mottali ko te njaboot gi ànd ko ak moom mu yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jëmale ci Baye Sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo toog jëmmi jataayu Serigne Cheikh Sawalo moom itam ñu di ko ñaanal suñ borom gën ko fee yàggal mu gën a wér ba mboolem ay yéeneem yim am ci ëttum maamam bi mu mottali ko ànd ko ak njaboot gi di jaarale ci moom nuyoo bi mu rot ci mboolem njabootuk Serigne Cheikh Sawalo gépp di wax ne jéegoy sëriñ bi ci ëtt bi dafa mel ne rekk ku génne ci ab néeg ci biir këram dugg ci beneen néeg rekk ndax xam na ne njaboot gi fi nekk ay njabootam la mag ñi fi nekkoon muy ñaan suñ borom gën a yeesal yërmande ak ngërëm ci ñoom nii la ko daa ànde ak ñoom te ginnaaw moo nekk ci kanam njaboot gi nag lépp luñ woote rek ak fuñ ko fi mën a woote rek jàpp na ne loolee luñ ko wooteel la te it moo ca war a jiitu ña ca nekkit moom lañ ca wuutu loolu moo tax mu ñëw indi jëmmam tey ngir rek wane taxawaay boobu nga xam ne yëg na ko xam na ko ngeen xam ne bu sañoon bañ koy tàmbali ba fii ñu toll nii da koy ànd ak yéen indi jëmmam nii mu ko indee tey li tax mu woyof ci moom it mooy xam na ne loolu moom dogal ngeen ko ci ngànt moo waral defewu ko noonu ndax lépp lu ngeen ci def rek ni mu ko waxee léegi xam na ne jëmmam ngeen ci wuutu kon nag mi ngi ñaan bis bi mboolem njabootuk Serigne Cheikh Sawalo gi koy taxaw yépp suñ borom taxawu leen ci seeni mbir ñoom itam ba nii nga xam ne noonu la ñuy fàttalikoo suñu maam ju baax jooju ñuy ñaan suñ borom gën a dolli ngërëm ak i leer ca moom di ñaan suñ borom gën koo fay mboolem cër yi nga xam ne rek tànnaloon na ko tem taxawe woon ko taxawaay bu mat sëkk ñi ñaan suñ borom gën ko caa fay aw yiw woo xam ne wii du am àpp di ñaan bis bi lépp luñ ci jàng ci alxuraan nga xam ne moo doonoon li ko sëriñ bi farale ak li ko gunge lépp suñ borom dolli ko muy ay ngërëm ak i leer yum ko dolli fa mu nekk di ñaan bu baax suñ borom gën a taxawu njabootam gi ci kilifteefu Baye Sëñ Mbàkke mi ba mboolem li nga xam ne Serigne Cheikh amoon na ci yéene ak njaboot gi ko fi wuutu woon tàmbulee ci Sëñ Mbàkke Faajama jaar ci Baye Sëñ Gede jaar ci Serigne Saam jaar ci Serigne Amdi ñépp ak njaboot gu jigéen gi liñ ci yéene woon lépp Sëñ Mbàkke mi mottali ko ànd ko ak njaboot gi ba def ci lu kawe njort sëriñ bi nee na bég na lool ci bis bi bég na lool ci jataay bi ndax gis sa njaboot ñuy dundal lu mel nii loolu képp ku am njaboot ñuy def lool rek danga ci bég ñu xam ne daal sant na bu baax gërëm na bu baax jëmmam ji mu indi itam dafa xam ne lii bisama laataa yen bii di egsi ci moom nii la ko daa ànde ak yéen ndaka jekk waaw lii bi sama ndaka jekk nii la ko daa ànde ak yéen mag ñim fi nekkandooloon xam ngeen ne benn lañu woon ku lu ci waay mësa yëkkati rek ñépp dañuy jugandoo ànd ko ak moom ba lépp sotti loolee it yen bii nga xam ne moom la ko suñ borom yen da koo feddali rek waaye waru caa wàññi dara loolu moo tax lum xat-xat ak num mën a demee fii moom
ëtt bi ak ëtt yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tem am lante woon ak seeni borom ndaka jekk démb ak bërki démb du ëtt yu muy yemale ak fenn faaw lu fa mën a xew rek mu feeñal ci yéene yëkkati jëmmam ñëw bañ xam ne nam ko daa defee démb ak bërki démb rek noonu la koy feddalee tey jii kon nag mi ngi ñaan ngeen ñaanal ko yen bi nga xam ne moom la ko suñ borom yen te muy nekk ci kanam njaboot gi te fas yéene wut lenn lu may dàkkuk njaboot gi ak seen bëgg-bëgg ci taxawu ndonal borom saam mu loola di yittey guddeem di yittey bëccëgam lool rek mooy yéeneem ngeen ñaanal ko ci loolu ba ni ko njaboot gi bëggee ci moom ak yaakaar ji ñu am ci moom lépp mu mën koo sottal ba def ci lu kawe seen jort te it mi ngi leen ci tàllal loxo di xam ne fii kenn la ci ëttub borom saam Serigne Cheikh Asta Walo ku ne xam na ne ci jëwriñi borom saam yu mag yi la ci ñi yàlla dogal ñu wuutu ko te bañ ko wuutoo am donte ne àpp ba yàggut waaye ku ne xam na seen taxawaay li àpp ba di gàtt-gàtt gis nañ yu baree bari yum jëmmal di wane ay ambition yu mag a mag yum amoon ci liggéeyal borom saam taxawu ndono li loolee nag lam ci yéene woon mi ngi leen di tàllal loxo fas yéene ko ànd ak yéen ngeen bokk ko jëmmal ngeen xam ne kër gi li nga xam ne moom la ciy dox ak di ko ci wax jiitalu ci kenn bàyyi ci ëtt bi bàyyi Sëñ Mbàkke loolu nee na ngeen gën koo bàyyi xel bu baax a baax ngeen xam ne da leen a jàppee ci jëwriñam yi nga xam ne jàpp na ni lépp luy baax yéen a ko koy yëkkatile ba mu egg fa mu war a egg lépp loo xam ne nii itam day xajamal doxin wi jàpp na ne mi ngi leen ciy diglu lu ngeen gis ne lu yéwénal la bu leen woo ñëw leen ngeen ànd ko ak moom bu leen woowut itam seen mbir la ngeen ñëw ànd ko ak moom ngeen xam ne fam nekk yéen la fa nekkal fam nekk ëttub borom saam la te ëttub borom saam kenn ëpp ci ab cër ëtt bi nga xam ne mooy ëttub Serigne Cheikh Asta Walo ngir feeñal yéenem nag moo tax mu ànd ak bokkam yi nga xam ne xam ngeen leen mboolem ñi nga xam ne ñoo sës ci moom rek ñëw nañ ànd ak moom lim bi du ko jar ndax xam ngeen leen xam nañ leen te bu du toon jataayam bi it mboolem bokk yi dañoo war a ñëw teewe ci bis bi ndax seenu bis la ndax kër gi moom genn kër la fu néeg bu fi xewle rek néeg yëpp a xewle ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci ab jullit ne ab jullit day mel ne wenn yaram cër bu ca am lu muy jàmbat rek cër yëpp bokk ko jàmbatle loolu mooy kër Sëñ Cheikh Asta Walo ci biir kër borom saam kon mboolem rakkam yi ànd ak moom bu dutoon jëmmam yi itam li leen war mooy ñu ñëw ndax bis bii ñuy woote kenn ëppalewu leen ci kon nag ñu xame ko noonu ñi fi ñëw ñëpp yaakaar naa Baye Serigne nuyoo nañ xamante nañ ndax du ñuñ leen di présenté ñu xam ne dañoo ñëw rek ngir jëmmalaat yitte ji nga xam ne Serigne bi daf koo am ci bu ñëwee ngeen xam ne kat lii yëfi boppama waaye xam na ne yëfi boppama ñëw na ngir firndeel leen ne yëfi boppama te lool rek mooy li ci am solo mi ngi ñaan yàlla nag yàgg fee teew yàgg leen fee fekk yiw yi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci bis bi yëpp suñ borom tasaare ko ci mboolem ku teewe ci bis bi ba say mbir jak tey jak ëllëg ba mboolem jafe-jafe àdduna yëpp ñi ngi ñaan suñ borom jeexal ko rawatina jafe-jafe réew mi ñu ñaan suñ borom jeexal ko ci barke bis bi ak borom bis bi ndax bis bi moom ginnaaw borom alxuraan mooy ëpp cëram te alxuraan moom ci la lépp nekk ñi ngi ñaan ci barkeb alxuraan jooju ak barkeb moom mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jagale woon mboolem jafe-jafe réew mi rek suñ borom jeexal ko ci bis bi ndax àttan na ko ngeen ñaanal ko itam muy feddliwaat loolu ngeen ñaanal ko bëgg na yaakaar ji nit ñi am ci moom mu def ci lu kawe seen njort te loolu itam rafet na ci njortu ndax xam na ne li feek mi ngi séq ay jéego di geestu di leen gis ci gannaawam rek yaakaar jooju xam na ne dana ko jëmmal ca nam kawe njort ngeen xam ne daal àndut ak kenn bàyyi leen
doxul benn jéego bu mu leen gannaawal itam su ngeen ko gisee mi ngi ànd ak yéen su ngeen ko gisul mi ngi ànd ak yéen lii jataay bii mu toogee jataayu borom saam la te xàmmee na jataayu borom saam ak beneen jataay bu mu mën di doon kon nag ñu xamee ko noonu mi ngi leen di ñaanalaat di sàkku ngeen ñaanalaat ko di ñaan suñu borom dolli tawféex yi bu baax a baax te yaatal ko ba mu daj ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi ci turu njabootu Cheikh Asta Walo di sant yàlla bu baax di jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi di santaat yàlla bu baax ci jotaay bi lii sëriñ Muxtaar wax du lu ñuy tàmbali loo yokk rek la ndax bañ la xamee ba tey yàlla daf ñoo boole nga doon suñ kilifa ñu dëkk ak yow miin la lool sawar ci yawit bu baax taxoo yow bu baax tey nag boo demee ba yan bi dolliku nga doonoon waajur tey ngay jëmmi Serigne Mor Diarra di maam boo séqee ab jéego fekk si waat nu dangaa def sa baax rek waaye ñii nga yebal koo ci yebaloon bu dikkee danañ ko xool sa jëmm xaw naa di sax ci noonu nag waaye li nga wax kilifa moom su ma moomee këram jóg ne maa ngi ñëw sama kër du def lu may rafetlu ko waaye suñu cant ci yow day dolli ko waaye musta dakk li nga wax ci tàllal nga ñu loxo wax ko ci buntu kër bi waxoo ko tey rek yàgg nañoo ànd te ñaanuñ yàlla mukk yées fa ñu nekkoon incha allah xam nañ ne borom kër gi ni ko suñu Muxtaar waxee ci jëwriñu kër gi la bokk njabootam ngi fi bàyyi woon ñu doon doxe tànk yooya njàmbaar gañ nekke woon day ñaan yàlla mu jëm kanam waaye du dellu gannaaw mukk incha allah ku mën a doon rek du dellu gannaaw rawatina nag ci yow ndax buñ la doon jàng mën nañ ci amu jaaxle waaye jànguñu la ndax danga ñoo wuuf teete ñu yàgg xam ci yow ak laabir ak bëgg nit rawatina sa njaboot dañu taxaw guddi ak bëccëg kon tey jii lii nga def day fedd la waat rek ñu lay leeral ne la ñun tam njaboot gi ñëpp fas yéene gën a nekk sa ginnaaw te duñ jóg mukk loo nekk ñaanal nu la ngay bëgg ci nun waaye tooy yi ci nun waaye fas yéene noo ko bëggee da nga ko ne amee ndax nit boppam rek la am te ñun natt bi lu wuñ ne bu dul woon Mame Mor Diarra duñu tudd Cheikh Asta Walo bay tudd suñuy waajur waxantuma di ñu tudd kenn ku ne nekk nag la nga am fa nga ko jëlee boo ko soxlaa war naa yomb ci yow te ñun lu ñu am Mbàkke Mame Mor Diarra rek tax kon nag duñ ko yemale dara day tolloog nit dana doon mbokkum ñëpp jaxasoo ñëpp ba kenn ba ku xamutul bu baax duutu xam mooy kan suñu waajur yi loola la yàlla natoo loola it laa xar wa ndax suñuy waajur dañ fay teel a suñuy maam dañ fay teel a jóge suñuy waajur seeni waajur yar leen ku ne fañ la yara rek nga xam waaye teewul nag ñu def ngóor ak dellu siwaat seeni kër baay sancaat ko dekkal ko ba ñëpp xamaat leen fi loolu ngóora la du lu yomb ndax dund fi barab ba am juróom fukki at mbaa lu ko ëpp door a wàññee ko delluwaat sa kër baay dundoo ko ba ñëpp xam ne fii sa kër baay loolu ñu bari mënuñu ko kon ñun li ñu doon jëmbatal xam nañ ko wan nañ ñu ko yàgg nañ ñu cee teete fas yéene dox ci faaw incha allah di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñ borom guddal saw fan dolli la ak wér ba yéene yi nga am ci buntu kër Mame Mor Diarra nga def ci lu kawe njort naal yi fekkoon yàlla na ko àggale naal sa naali bopp àggale ko te ñu ànd ko yow ci barkeb Serigne bi ñun daal fas nañ yéene ngànnaay la ñuy doon loo xam ne daasuñu rek bañ ñaw buñ ñëwee loo bëgg ci noonu danañ ko def incha allah.
na poos yi fees rek na poos yi fees loolu moom ñu ngi ko ñaan di ko waxal taalibe yëpp nag ndax jamonoy liggéey lañ toll liggéey bi léegi doonatul liggéey bu doole liggéey poos la kon na poos yi fees rek ba boo bëggee ñu liggéey bi yomb tey gëm nañ ne boo ñu ko ñaanalee danañu dal ndax ba ngay jóg yéene ji nga àndal ak yaakaar ji nga àndal ak xol ba sedd bi nga àndal dikk fekk fi njaboot gi naa leer nañu ne loo ñaanal danañu dal incha allah suñu xol la sedd na bu baax suñu xel dal na ak ànd ak waajur yi nga ko àndal yëpp ñu ngi leen joxaat suñu bopp di leen dégluwaat fas yéene ànd ak yéen liggéey lu yaatu ñaanal ñu rek ne lépp yomb yéen bokki taalibe yi fi nekk Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla mi toog mooy xalifa Mame Mor Diarra Aminta Ba Diop mais ma taxoon ma ngay wax Aminta Ba Diop mi njóo wéeru Mbacke gi la dëkk Pire la nekk moom waajuram ak i maamam yàgg nañu Mame Mor Diarra lool kon xalifa Mame Mor Diarra ngi nii tey nga xam ko nuyu la ko sa bokki Pire yëpp ngeen xam ne saa bu ngeen jekkee dégg ne Serigne Mbacke nee na dañ koy liggéeyloo kër Mame Mor Diarra Serigne bi ma jox ndigal su ma joxee ndigal nag yéen laa ko àndal fu ci waay may nekk da ko yóbbaale nañ koy bàyyi xel ñu ngi liggéey jumaa ju mag joo xam ne at yi weesu at mu nekk dugal nañ ci at yi donte waxuñu leen ko woon seen at yi ngeen doon indi rek lañ doon jël yóbbu lii ci sëñ Muntaxa jox lii Serigne bi ñu def ko jumaa Mame Mor Diarra yi liggéey bi nag àgg nañ foo xam ne jàpp naa ne dañ ko soññee ba yees saa bu ngeen déggee suñ kàddu nañ ko yóbbaale te bàyyi ko xel bu dee suba la bu mu leen bett bu dee ginnaaw suba la bu mu leen bett nañ waajaat ñun ñëpp la ma daa wax rek ku bokk fu bari da nga bari sas Daaru Salaam kër nijaay la Mbàkke Xewar moo kër Baay moom mooy kër Baay Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk ñett sas yi wu ci jóg bu mu leen jaaxal Mbàkke Xewar mooy kër Baay Daaru Salaam kër nijaay la Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk saa bu ñu leen joxee ñett sas da nga xam ne ñett yi lay doon nañu ñaanal nag te ñaanal leen bu baax ndax ñoom kat suñ melee dara rek ñooma ab sëriñ moom mënut dara taalibe rek la jam waaye saa bu ñu nee sëriñ bi nee na kenn ko da nga def la nga mën ak la nga mënut sañ na maa wax nag fii ñii toog seere ko kër Mame Mor Diarra moom kenn mënu ci kër Cheikh Asta Walo loolu moom sañ naa ko seere sëñ bi du ma ko weddil loolu nag yéen a tax kon nag na ngeen waajaat bu baax xëy na daawuñu leen ko leeral la nii waaye daan nañ jël seen jëf di ko fa yóbbu te duñ leen ko wax waaye jëf jooju yëpp seen i jëfa nag fii Pire Dakar fi daje ak lenn ci Bawol ak lenn ci Siin muy jiwaaloo li ko wër kon mën nañ ne kër gi ñi ko seq ñëpp daje nañ fii ci kuréel bi damay gën a gàtt kenn ko ne foo jëm na nga ko fa yóbbu ñi ngi sant baax di gërëm waaleykum asalaam wa rahmatullah baaxu laa ilaaha illallaah waaw waaw